bon ginnaaw bi ma leen nuyuwaatee baax di leen ziar na nouveau homme fort bu Syrie ginnaaw bi mu daanele Bachar al-Assad moom tey ancien moom Nations Unies dafa envoyé benn ndawam pour mu waxtaan ak Mohamed Abu Jolani moom ngeen di gis noonu. ba tey bokk na ci information yi moom Bachar al-Assad ginnaaw bi mu wàccee nee na information bi moom moo ko génnee que ni nee na moom kenn trahiru ko du arméem bi du ay alliéem amul kenn koo xamante ni moo ko trahir nee na moom moo laaj maanaam dimanche le 8 décembre ginnaaw bi maanaam 2 jours bi mu desee si pour mu daanu si la sàkku demam biir Russie moom Bachar al-Assad mooy jour bi nu waxee ni war na def déclaration ay 18 heures si noonu moom Bachar al-Assad nee na jour boobu si la dem mais man doon naa wax lu mel noonu ni loolu gars yi naan ban jour la war a dem ak nangam sax mais man waxoon naa ni Bachar al-Assad buy dem jour bi mu déclaré ni dafa war a def discours à la nation si jour boobu lay war a dem te moom wax na ko nee na si jour boobu si la jëlee vol dem bu Russie nee na nag moom Bachar al-Assad ginnaaw premier jour guerre bi dafa bañoon dafa bañoon pour quitter Syrie aussi tamit nee na amul benn waxtaan boo xamante ni am na pour demam am comme ni ko américain yi waxee que ni ñoom ñoo waxtaan def ay pexe ba Bachar al-Assad dem si jàmm moom Jake Sullivan loolu la wax ba tax na lii dafay ginnaaw bi ko waa Russie weddee Bachar al-Assad aussi tamit kii bii nga xamante ni envoyé na ko dafay weddiwaat américain si lu ñu wax ba tax na nee na moom armée bi da leen di considérer comme ay patriotes ak maanaam dañu gëm li nu doon patriote bi nu doon ak projet national bi am biir Syrie nee na actuellement ni nag moom siège bi nga xamante ni fa la nekkoon vide na ba tax na actuellement ni moom dafa décider dem mais nee na demul si cadre accord mais terroriste yi ginnaaw bi nu contrôler li ëpp si Syrie si la gis ni moom kat warul def leneen lu dul dem mais loolu moom moo jël position boobu amul kenn koo xamante ni sàkku na ko si moom wala ba tey bokk na si information yi ministère bi yoroo la affaires étrangères bu Russie nee na mi ngi jox avertissement Israël ni que bu mu annexe mukk plateau bu Golan nee na bu mu ko annexe te ñoom waa Russie du nu ko masa nangu loolu noonu Israël bëgg a def ministre bi yoroo la affaires étrangères bu Russie moo xamle lool aussi tamit tey am na ay exposition yu nu dégg biir Tel Aviv ñu ni outil Yémen yi ñoom ñoo ko fa doo tey ji ngay gis am na ñu nekk si drone yi bi nu déggee sirène yi di yuuxu li nu def mooy tëdd si biir kii terrain yi lan def ba tax na ginnaaw bi Yémen dóoree ñoom actuellement nii ñuy waxee ni information bi léegi la wàcc que ni armée Israël bi mi ngi bombardé biir capitale bu Yémen ñu naan ko Sanaa ba tey bokk na ci information yi moom ancien ambassadeur américain
bi ñu nekkoon Nations Unies ñu naan que niki xale dafa ne Donald Trump dafa war a contacter Erdogan pour ñu wàññi doole Iran maanaam li mu bëgg a wax mooy que ni Turquie li mu def ba daaneel Bachar al-Assad loolu la bëgg ñu def ko biir Iran pour wàññi dooleem mais loolu gëw ma kii dina ko nangu Turquie dina ko nangu ndaxte ba actuellement ni doole ji Iran yor bokkul ak bi Syrie yor mais ndaw si moom loolu wax nee na daal dafa Donald Trump dafa war a contacter Erdogan pour ñu wàññi doole Iran Donald Trump nag moom am na journaliste yu ko laaj ni ko ba xam boo buñ la joxee léegi ba xam da ngay géer ak Iran wala puis que journaliste bi demandé lool lim ko wax mooy que ni en tout cas lu nekk mën na am mën na géer ak Iran mën na bañ a géer ak Iran moom nag bi muy ñëw dafa ni ñëwul pour guerre waaye données yi ni mu demee nii yaakaar naa ne daw guerre dina ko jafe ndaxte bu dee Moyen-Orient bi saafara ka yombul bien vrai que moom si boppam nee na régler Moyen-Orient bi mooy gën a yomb ka régler guerre Russie ak Ukraine moom Donald Trump wax na loolu ba tey bokk na si information si groupe SM Info International sëñ Mademba Seck maa lay nuyu bu baax a baax di nuyu aussi sëñ Daouda Donald Trump nee na ñoom invité wuñu Zelensky si investiture bi nga xamante ni war na ko am le 20 janvier ba tax na si jamono jooju moom président États-Unis bi nga xamante fal na comme Donald Trump nee na tamit dana rafetlu bu fekkee dirigeant yu Ukraine yi décidé maanaam dañu décidé pour teew si investiture bi nee na loolu tamit dana ko rafetlu waaye daal moom invité wu leen ba tey bokk na si information yi neenu Ukraine désormais bokk na si réew yaa nga xamante ni am nañu arme laser buy fonctionner si trip sub neenu arme laser boobu ay système défense la ndaxte neenu dana capable pour bépp objet bu mu gis mu tollook 2 kilomètres mën na ko wàccee moom la ki wax loolu mooy colonel Vadim Sakharovski moom mooy commandement bu force armée bu drone bu Ukraine moo xamle loolu nee na actuellement nii ñoom bokk nañ ci 5 pays yaa xamante ni ñoo am technologie bi muy armée légère ba tax na actuellement nii nee na Ukraine actuellement nii mi ngi ci yeneen domaine yu jëm ci wàllu drone ak transporter 2 drone nee na yooyu seen drone FPV yi ba nee na yooyu tamit ñoo ngi ci gën a renforcer ba tax neen drone yooyu mën na frapper lu toll ak profondeur bu tollu 70 kilomètres média bi wax loolu mooy Live Ukraine média moo génne information bi ba tey bokk na ci information ci groupe SM Info International mooy que ni Donald Trump nee na ñoom ñoo gën a progresser ndànk-ndànk ci waxtaan bi nga xamante mi ngi am pour jeexal guerre Russie ak Ukraine nee na actuellement nii ñoo ngi ci liggéey bu baax a baax ñoo ngi ci liggéey pour jéem a forcer jeexal guerre bi mais li mu wax mooy que ni li mu ci dolli mooy que ni nekkul loo xamante lu yomb la nekkul lu yomb la ne lu jafe lay doon mais actuellement nii daal ñu ngi ci gën a am yaqin que ni daal du yàgg dara mënoon am accord donte déjà moom waxoon na ni bu assuré woon na adduna bi ni moom la journal bi dolli ci loolu ni donte Donald Trump waxoon na adduna bi ni bu yéegee dans 24 heures mu jeexal guerre bi teewul
nee na li mu déclaré ak lii wuute na daal wala journal bi bëgg a wax mais nag xëy na fii ak le 20 man lépp mën na sooti ba tey bokk na si information yi Finance Time dafa wax ne Russie déplacé na ay troupes yi nekkoon Damas te li ko waral mooy que ni changement pouvoir bi nga xamante ni am na fa nee na Russie retiré na si capitale lu tolloog 400 soldats si région bu Damas ginnaaw bi mu leen retiré foofu mi ngi leen yóbbu si mu ngi leen transféré ba si base aérienne bi nekk Hmeimim Finance Time moo wax loolu ba tax na nee na membre bureau politique bu groupe Hayat Tahrir Sham ñoom dañu wax ni Russie nañu retiré seen soldats yi foofu loolu moo waral loolu noonu ndaxte neen actuellement quartier général bu 4e division armée Syrie bi te maanaam ambassadeur yu Russie bi aussi bi nekkoon Damas neen transporté nañ ko ci benn convoi boo xamante ni près de lu tolloo ko 100 véhicules ñoo ko escorté ak véhicule blindé ak ñoo ko transporté ak ay troupe camion citerne ak unité médicale mobile ba tax na daal waa Hayat Tahrir Sham daal li nu namm daal mooy que ni Russie jóge foofu ndaxte bu fekkee ni bu fekkee ni nouveau homme fort bu Syrie bi dégg na ay waaw États-Unis moom yaakaar naa ni Russie dafay jóge complètement te ni ma gisee nii yoon boobu la ñu jël ndaxte le fait que nation ki ba mu toogee léegi France dem fa Nations Unies dem fa Israël rafetlu li muy def xam nga Angleterre jox ko ay ndimbal loolu yëpp daal dafay tegtal ni ñii gaay ñoo ne seen ginnaaw OTAN moo nekk seen ginnaaw ba tey bokk na si information yi sëñ Modou Ndiaye maa ngi lay nuyu bu baax a baax neen Russie seen ministère bi yor wàllu défense Andrei Bilasov moom moo déclaré loolu ni Russie fii ak 2025 dana créer benn troupe spéciale boo xamante ni troupe boobu drone rek lay yore maanaam mooy ñi lancé drone yeeg yooyu nee na fii ak 2025 bi Russie dana créer benn troupe boo xamante ni ay drone kese daal la ñuy utiliser maanaam moom la ñuy gérer ndaxte neen actuellement nii guerre bi système sans pilote bi def si bare maanaam surtout ukrainien yi parce que seen xeex bi lu si bëri daal côté drone bi moo si ëpp léegi ba tax na looloo tax depuis que guerre bi commencé ak léegi nga gis drone yi am si solo trop ba tey bokk na si information yi nee na Pentagone te li def seen jiite que seen porte parole bi Reider moom dafa wax ni troupe Corée du Nord yi actuellement ni def nañ seen premier engagement si région bu Kursk ba tax na actuellement ni ginnaaw bi ñu duggee si guerre bi si région de Kursk ñoo ngi subir ay pertes ku nekk xam na ni Pentagone moom américain yeega moom ba tax na daal loolu warul bett kenn ñoom guerre médiatique moom américain yi dañ si yaay ba tey bokk na si information yi diplomatie Union européenne ñoom dañu xam le ni fii ak mois de janvier 2025 ñoom dinañ former lu tolloog 75,000 soldats ukrainiens fii ak mois début 2025 mois de janvier ki xam ne loolu mooy chef diplomatie bu Union européenne
nee na loolu lancé nañ ko depuis 2022 ba guerre bi commencé ak léegi ba tax na nee na 2024 bi déjà formé nañ lu toll que 60 000 soldats ukrainiens depuis août 2024 ak léegi nee nag si dëkk yi ñu ko formé mooy Allemagne ak Pologne. ba tey bokk na si information yi moom ministre russe bi yor wàllu défense ñu naan que Belozov dafa annoncé na fii ak 2025 armée russe bi dina occuper entièrement région bu Donetsk ak Lugansk ak Kherson ak Zaporizhia. ba tax na nee na région yi moom la Russie revendiqué woon en 2022 ba tax na Moscou actuellement ni maanaam am na victoire si Ukraine ba tax na neen dana Russie dana remplir définitivement maanaam dana objectif bi nu amoon bi Poutine amoon maanaam bi Poutine bëggoon seen objectif bi dinañ ko am moom la déclaré moom Belozov ba tax neen engagement bi Russie amoon pour Ukraine si région yooyu nga xamante ni ñoom bëggoon nañ waxoon na ni dinañ ko jël ba tax na nee na Belozov nee na Russie conclure na lu toll 4,500 kilomètres carrés nangu na lu tolloog 189 villages depuis année bii nii ñu nekk ba tax na nee na actuellement ni force armée Ukraine yi contrôlé wuñu lu dul moins 1% si région bu Lugansk nee na 25 à 30% si Donetsk nee na aussi tamit partie Zaporizhia ak Kherson. Belozov nee na aussi tamit leeral na ni dëgg la ñoo ngi am inquiétude pour benn guerre ñoom ak OTAN ba tax na ministère bi yoroo défense bu Russie nee na loolu tax na ñoo ngi préparé bépp scénario boo xamante ni gis na ni war na leen arrivé si ñoom ak OTAN wala Europe si année yi ñu jëm nee na yooyu yëpp ñoom ñoo ngi koy préparé. ba tey bokk na si information si groupe SM Info International selon New York Times dafa wax ni Trump mi ngi cherché pour jàmmam mais Trump bëggul jël benn responsabilité maanaam pour bëggul jël benn responsabilité pour défendre Ukraine aussi tamit pour obligation États-Unis di assurer sécurité Europe ak li ko wër ba tax na nee na accord nee na looloo tax actuellement ni mënaguñu signer pour accord bi am nee na responsabilité bi Trump bañ a jël ak bañ a génn alliance bii di seen alliance bii di OTAN pour mu des si alliance bi ne yooyu yëpp accord la buñ ko tegal mais moom bëggul jël responsabilité yooyu looloo tax boobu ba léegi accord bi nekk lu yéex pour ñu signer ko ba tax na nee na Donald Trump nee na armée américain bi dana des si région bu Asie Pacifique bi surtout maanaam pour contrer influence croissant bi Chine di def foofu ba tey bokk na si information yi neenu ñi jiite Syrie actuellement ni ñoom ñoo ngi woo état membre yu BRICS yi pour ñu dimbali leen si defar bi nga xamante war nañ ko defar Syrie moom Mohamed Alous moom homme politique syrien la ancien moom bokkoon na si ancien chef délégation opposition yu Syrie loolu mi ngi ko wax bi mu demee Genève Astana nee na ñoom li ñu bëgg mooy que ni groupe BRICS yi maanaam nekk nañ pays yoo xamante ni seen économie am na doole ba tax na
li nu bëgg mooy que ni ñu dimbali leen pour ñu mën a defaraat seen dëkk bi aussi dimbali peuple bu syrien pour ñu defar seen dëkk bi aussi tamit nee na ñoom am na nu bëgg-bëgg pour dugg biir BRICS si ñoom waa Syrie mooy seen régime bu bees bi fa nekk actuellement nii ndaxte nee na ñoom bu ñu duggee biir BRICS loolu seen bénéfice la ñoom waa Syrie ba tey bokk na si information moom Lapsor ginnaaw bi mu demee Ukraine nee na ñoom Lapsor ñoom nee na Ukraine nañu compter si ñoom ndaxte ñoom dinañ continuer di leen jàppale ak lu mu laaj ba tax na daal nee na ba nee na assistant wu mais du tee lépp maanaam lu ñu leen jàppale ñoom waa Ukraine du tee ñoom dinañ dencal seen sécurité bopp ñoom waa Allemagne ndaxte ku nekk xam ne actuellement nii mi ngi jëm si élection moo tax muy sóoraale sécurité Allemagne ba tax na nee nag kon Ukraine daal mën na compter si ñoom bu baax a baax mais daal lépp mën na ko def nag ba mu des di leen yónnee missilu Taurus yu longue portée yi ak ay assistant wu militaire Allemagne moom laa sor loolu wax nee na daal mi ngi am jaaxale bu baax a baax agression bi nga xamante ni Russie mi ngi koy def si Allemagne mi ngi koy def si mi ngi continuer di ko def si Ukraine nee na ba tax na nee na ñoom ñoo ngi jëm si élection yu am important ba tax na nee na élection yooyu dana leen may bu nu gañee ñu continuer di leen jàppale bu fekkee ne Allemagne ne dina tax ñu continuer di jàppale Ukraine encore une fois mu ni ñoom duñu bàyyi mukk Ukraine ak sécurité Europe di naax saay ci gàttal la moom nee na Lapsor fi mu ko tëjee mooy que ni ñoom dinañ jàppale Ukraine pour moom boppam moom gi nga xamante ni moom na ko boppam daal dinañ ko jàppale pour mu gën a moom boppam ñoom waa Ukraine ba tey bokk na si information yi moom député Union européen chef de diplomatie bu Union européen ñu naan que Kaja Kallas dafa déclaré ni Russie li tax mu dàq jàmm ji mooy que ni soldat maintien de la paix yi nu bëgg yóbbu biir Ukraine nee na looloo tax Russie mujje dellu ginnaaw maanaam Russie daal bëggul ñu jël ay soldats maintien de la paix di leen indi biir Ukraine ba tax na nee na actuellement nii daal loolu Russie daal bëggul soldats yooyu di fa teew moom la wax moom Kallas nee na réunion ministère yor wàllu affaires étrangères yi nekk bi Union européenne si la xamle loolu moom chef de diplomatie boobu nee na donte nag Donald Trump mi ngi def pression pour accélérer di def effort pour fexe wut solution pacifique mais daal ba léegi amaguñu lu leer ba tax na nee na ministère bi yor wàllu affaires étrangères bu nee na Donald Tusk nee na loolu sax moom Donald Tusk premier ministre bu Pologne soldat maintien de la paix yooyu nga xamante ni bëgg nañ ko yóbbu Ukraine nee na moom d'accord aussi moom Donald Tusk ndaxte nee na loolu day dugal Union européenne ci guerre bi ak administration yu Trump yi ba tey bokk na ci information moom Josep Borrell conseil Union européen nee na moom d'accord na ci 15 paquets sanctions yi nga xamante war nañ ko sanctionné ñi nga xamante ñooy jàppale Russie ak ñi nekk biir Russie ba nee na sanction yooyu bokk na ci responsable ay nord coréen ak fournisseur chinois yi composé ay drone di ko jox Russie neen ñooñu tamit bokk nañ ci nee na sanction yooyu daal bokk na ci ñi ci sanctionné toll na ci 54 personnes ak 30 organisations Joseph Borrell loolu xam ne donc fi ñu koy jeexale mooy Vladimir Poutine tey dafa def déclaré que ni nee na réew tubaab yi ñoom dañ yaakaar ni ñoom ñoo fi teewal yàlla te pourtant yàlla moom moo téel boppam adduna bi
moom Vladimir Poutine loolu la xamle nee na loolu moo tax États-Unis continuer di teg population am ay menaces yoo xamante ni kenn xamul nu mu toll waaw ndaxte boo xoolee États-Unis ñi koy tëkku bari na torop si àdduna bi te nee na bëgg jiite àdduna bi loolu rek moom moo tax moo waral population am nekk si risque di jànkoonteeg ay menaces yu bëree bëri loolu nag moom mi ngi ko xamle si benn réunion bi nga xam ne doon na koy am la si conseil global bu ministre bi yor wàllu défense bu Russie bi muy dajeeg moom si la xamle loolu tey moom dafa doon Vladimir Poutine dafa doon daje ak ministre de la défense li mu wax sax d'ailleurs jot naa ko àggale jot naa ko kii sànq ba tax na tamit wax na si wàllu wàññi at bi nga xamante ni Ukraine États-Unis doon na ko proposé mooy âge de 18 ans mais loolu dañ ne Ukraine bu fekkee def na ko dana nekk beneen crime boo xamante ne régime bu Kiev di leen ko def maanaam bu fekkee dañ wàññi seen mobilisation bi def ko 18 ans nee na loolu bu fekkee ne Ukraine def na ko tamit comme Hitler li daloon Allemagne ak Hitler loolu kese lay doon mooy maanaam loolu mënul maanaam wàññi at yi yóbbu ko ba 18 ans mënul changer situation bi ba tax na fi mu koy jeexalee rek mooy que ni maanaam Ukraine dafa topp États-Unis ba topp mobilisation bi jàpp nit ñi di leen dàq si mbedd mi mel na kuy dàq xaj mel na kuy dàq xaj pour rek envoyer leen si front bi mu nekk loo xamante ni lu ñaawal ba tax na mbokk yi kon foofu laa leen di tàggoo di leen wax ni jàmm ak jàmm bu suba ak jàmm incha allah Serigne Modou Ndiaye maa ngi lay nuyu bu baax a baax di nuyu sëñ Maguette Cheikh Ndiaye di nuyu sëñ Daouda sëñ Babacar Lo nuyu ñëpp de ziar.